bi may commencé tey bu njëkk mooy ndox bi dañuy yàq ndox ci kër gi dafa bari jëlal nga noté s'il te plaît bébé. Maintenant 4 litres d'eau lañuy utiliser ci kër gi à partir d'aujourd'hui. waa yéen. On a un petit sol comme ça. Oui. C'est moi Khady. Bébé xam nga ni Khady day sawlal en plus Khady dafa teeñ mënoo xam luy teeñ parce que amoo karaw. te xam nga lan laa la bëgg a yëgal gis nga sama caat mii mu di leen neex di leen naqari fii lay vacances Khady bu mu ñëw man su ma leen namee naa leen seet si fii yaay bàyyi leen ma nekk sama intimité ngir yàlla. première bàcc dóor dafa war a saf sàpp. am na daal jenn ndaw su xees su taaru nii moom daal suppal na ma fi may ma fi ñaari junni. man benn jekk esul ma ngay dugal si waañ di ko toggal boo bëggee ko la toggal da ngay jël sa tuun nga dëj ko si ban. jigéen jiital la jox la sër bi nga wodd nga jël tubéy bi fas yéene ko koo jox. waaye aatu féeral ñu fii ci kër géer yi mën de dama gëj a gis janta sax. Bon, il faut préparer le plat aussi. Il y a pas d'ailleurs. Mohamed Canada nga jógee. waaw. normalement war nga am savoir vivre tuuti Mohamed. Keïcha duul mais yow xam nga sa bopp amu droit pour toog ci kër gi. waxale man directement rek moo gën. mais bëri na yow maa ngi yow ñoo bokk bàyyi bi dëggantaan Ndiaye. xaw ma ci dara laa wax xaw ma ci dara. mais grand yow vrai mbaam nga. xaj na. mais grand yow nan laa la mun a yónnee xaalis ak som bu toll noonu nga jël ko di ko joxe sa jabar ji nga xamante ne tekkiwul dara tay ak ëllëg. sa jëkkër man lay wër tey ma xamal la ko tey surprise. taat naturel sa jëkkër lii lay wër. man lii luñ fi dogal ak luñ fi def nekkul samay bokk ñu may yàqal sama intimité amul yaay amul dara.